asiru ma lam larihi nasiru adduna loo fi yéem da nga koo moomagul loo fi yéem di ko xemmeem soo ko moomee mu tuuti fi yow kon bul nekk xemmeem kat jullit du bari xemmeem tee fi adduna ndax loo xemmeem fi moom mu jafeel la ko moom adduna soo ca sonnee ba jot ca mu xemmeem loola laneen bari na kook tey mi ngi denc ay milliards tey la gën a xër ci fàggu alal am nay jamono yi benn million rek moo doon xemmeem téefam ba mu ci jotee la ko xeeb kon na nga fekk say xemmeem téef ndax dajale alal jafewul li jafe mooy dajale alal dajale jamono joo koy jëfandikoo lu la sa bakkan xirloo lu dul jaamu sa borom looy rëcc la bis pénc te xamal ne loo bari le di fekk yaa ngi xemmeem ku ñàkk nga loo néew la soo doyloo ku woomal nga kon bul xër ci dajale xamoo sa bopp ngay dajaleel walay jàmm xër ci sàkkum koom ak xër ci am ay daraja dafay xajamal sa diine xër ci fàggu alal tooke la biir bu mu yàgg jur fa jàngoro kon ab jullit dafa war a fegu ci xër ci fàggu ki gën ci nit ñi bokk na ci ki génn xër ci xolam mu yeewi bànneexam ba du ko moyloo boroomam soo bëggee noppalu ci àdduna jàpp ko ker garab mel ni ngay tukki dox ba sonn jaar fa noppalu ba taxulaa jóg wala nga jàpp ko fooy gane lu ngan nga neex loo fa yàgg-yàgg di nga tàggatoo bis moom nag suy tàggatoo ak yow dafay mel ni mësulaa xam mel ni mësulaa ganale na mu gën a doyadee noonu lay tàggatoo ak yow ndax noonu la tàggatoo ak sa maam bi ak sa baay noonu lay tàggatoo ak yow itam lu ngan gi yàgg-yàgg kon waajal ko te waajale ko fekk say cër rawatina saw làmmiñ mi nga xam ne ñu bari boyal ko la ñu defee ne moo di fit lu leen neex wax yow fekkal saw làmmiñ bul ci lor kenn te loolu dala koy yombalal bokk na ci bañ a bari jot nga fexe ba sa bopp waxtu wu nekk nga am ca loo ca war a def maanaam waxtu wu ne wutal loo xam ne bu jotee nga def ca te muy ak jaamu yàlla muy bëccëg yi muy guddi yi nga fexe ba li ëpp ci say waxtu bañ a neen ndax loo ci neenal lu rëy nga ñàkk nga farlu bu baax ba tàmmal saw làmmiñ wax dëgg jëlee na ci Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu mu wax ne mas nañoo laaj sallallahu alayhi wa sallam ki gën ci nit ñi mu ne leen mooy ki nga xam ne dëgg lay wax ci làmmiñam ab xolam di xol bu ragal yàlla mu set wecc ci mboolem bàkkar yi mucc ci mbewte ak kañaan ak mbañeel kooku mi ngi bokk ci ñi gën ci nit ñi mu ne waaye bu sa xol seexlu lu ñaaw saw làmmiñ mën a wax lu ñaaw diglu lu ñaaw ci say nopp di sa mbégte jomboo wax lu ñaaw jomboo koo dox ci say tànk say bët jomboo caa xool lu ñaaw nee na kooku yow yëgal ne yaa jàppe sa bopp ak jullit waaye lislaam moom ba muy lim jullit ñi boolewul ci kon bokk jullit yi ku bëgg a yéeg baag ci njobbaxtanul mbaax taxool ak ragal yàlla da nga moytandiku bu baax bëgg àdduna daf lay gàllankoor ku bëgg àdduna lu mu màggat du tee xol ba nekk xol bu xër ci bëgg ñaari yëf yàgg àdduna ak bëgg alal ab xolam du màggat mukk ci ñaari mbir yi kon fegul ci bëgg àdduna ku bëgg àdduna lu mu dund xeeb ko bokk jullit yi ku bëgg a àgg ca njoboxtanul mbaax na nga tàggoog ñetti jikko yii muy xër ak keñaan ndax ak rëy ñetti jikko yooyu ñooy ñetti jikkoy cosaani wedd taru xër mooy néew muñ ku taru xër kooku ku ñàkk la su ma woon adduna ak ci biiram dana wut lu mu ca dolli soo bëggee àgg ci njoboxtanul baax fexeel ba nekk jullit ak xan